alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa ala muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di ndokkeel rawatina ci at mu bees mi ñu door nga xam ne tey la ci juróomi fan. ñu di leen fàttali bu baax bu nu fi yàlla bàyyee bisub juróom-ñeenteel ba ak bisub juróomeel ba, bisub fukkeel ba ku ko man te mu benn ngant nga woor ko ngëneel lu rëy ci nekk te sunna la itam su sax, ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam wooroon na bisub fukkeel ba kon sunna la, niséeroon na bisub juróom-ñeenteel ba kon sunna la, yàlla dogal ko fekk ko. loolu mooy sunna yi ci sax ñépp dëppoo ci. la ca des nag ki doon wax léegi leeral na ya ca des, waaye wala ku leen mbokk yi gannaaw loolu ñu ngi dellu sant suñu borom bi mun fekkaloon ndoorteel at mu bees mi, ñu di ko ñaan mu defal nag atum mbégte, atum yiw, atum barke. fukki weer ak ñaar nag jullit bu mu wàññeeku ci sa dund war nga caa xalaat bu baax, xalaat ci lan nga ko jeexal, li la ci sunu borom santoon li nga ci def ak li nga ci jëf te mu tere woon la ko. ñaar yi jullit bu nekk war na ci xalaat su at mu jeexee. te ñu bàyyi xel ci weer wi ci njëkk di weeru muharram, di weer wu bari ngëneel te bari xew-xew. mu jaadu lool la ci jullit bu nekk ñu bokk ñun ñëpp farlu ci jaamu yàlla ngir ay ngëneelam. te bokk yi rombuk at yi ak weer yi ak bis yi amul lu muy war a fàttali jullit lu dul mujjug jamono. te mujjug jamono li ci jullit bi war a gën a yittewoo mooy gën a farlu ci diggam ak boromam balaa mu koy wuy ji. bokk yi ni ñu ko bokk xame mujjug jamono jikko yu bari dafay soppeeku, lu bari lu ñaawoon mujj mel ne lu rafet ndax woyofal bu ñu ko woyofal. su boobaa deggu bett gën a bari. jullit ñi seen gëm yàlla ak seen gëm alxuraan di soppeeku ci seen jëf ak ci seen wax te duñu ko yëg. su boobaa duñu gënal kenn ci ragal yàlla comme ni ko borom bi waxe, waaye ñu bari ci alal akub juddu lañuy gën a leen nit ñi. loolu màndarga la ci mujjug jamono. su boobaa nga gis alal di gën a bari waaye du barkeel. dafay mel ni ñi ëpple alal ñooy ëpp fitna, ëpp coono ñi néewle alal. xam-xam gën a yaatu gën a bari waaye jëfe ko gën a néew. su boobaa nit ñi li ñu sosal seen bopp ci diine ji dañu gën a jox yitte ci ndigal li diine ji. bokk na ci liy war a ne màndarga mujjug jamono ñi ngi ci jikkoy naa fekk dafay gën a fés. ku nekk la mu lay wan ca kaw du bokk ak la mu lay nëbbu ca biiram. bala ngaa bég ci sa mbokk dañu laa nekk li safaan ci moom. su boobaa xibaar yi ngay dégg ma ngay toxoo ci dégg naa, yaakaar naa, waaye ñu néew lay nekk li xibaar bu ñu gis wala ñu dégg ko. su boobaa sàmm kilifteef néew, kenn du wekk kilifaam. ñàkk kerse yaatu loolu, lu mag wax xale taxaw weddi ko. su boobaa jullit ñi dañuy sàggane seen ngànnaay li gën a foor te borom bi digaloon na ko ñu di ko dimbandikoo te mooy muñ ak julli. wastahinu bis sabri was salaat. te ñàkk jëfandikoo ñaar yi dina dugal nit ci mbir moo xam ne génn ca dina ko jafe. su boobaa doylu dafay jafe. lépp ci nit ñi duñu doylu. loo am bëgg la neen. kenn duutul xool ki mu tane waaye ka ko tane. su ko defee doo nopp la. ñàkk doylu ñu bari moo leen teg coono yi ñu dëkke. loo am ne la ca des say fan di wàññeeku te doo ko yëg. te àdduna soo amee kër am soxna amul dund ak waruwaay, àdduna nopp na ci yow, jox na la li mu am, jox na la li mu jox ñu woomal ñi. yow yaa jëfandikoo sam xel waaye ci ñu woomal ñi nga bokk. te dund koo xamul kañ lay jeex. soo koy faggu da ko bàyyi xel. ak lu mën a xew kenn fagguwul ngir miraas mu bari. ku nekk yaa ngi am yéene jëfandikoo la nga faggu. te di faggu tey xeeb li ngay faggu dina tax a nay. te nay du jikkoy sang. te jikko yi ñu filim benn du ci jikkoy jullit. te noonu ay jullit lañu. su boobaa kañaan dafay law. lu nit am nga añaane ko doonte sax yaa ko ëppale. lu sa mbokk dugg nga añaane ko doonte sa njariñ nga ja. lu mu dugg soo sañoon du sotti. te loolu ñu ngi koy gën a seetloo ci ñiy yëngu ci politique bi. ku bokkul ci nguur gi soo sañoon lu nguur gi song du sotti doonte njariñal réew mi. gëm njariñ lu jëm si ci yow dong du taxaw woomal. kon mébatal njariñal ñëpp ndax kiy joxe li mu yor du jeex. kon ñaanal yàlla am lu mu yor
ñaan yàlla say bokk am muy noflaay ci yéen ñëpp. su jamono tolloo ci di jeex di nga ko xamee ci wutiinu nit ñi ñu bari dañu wooye fa lekk riba te benn dërëmub riba ci biirub jullit dafa yàq lu bari. naka noonu ger dafay law ba mel ni lu dagan te Sëriñ Tuubaa nee na ki ñuy ger ki koy ger ak ki dox ci diggante bi ñépp yàlla rëbb na leen. te ger ak riba bul koy jëfandikoo mu yokk sa alal nga defee ne xéewal la loolu ak jay la bala nga koo xam dangaa dugg ci biir bàmmeel. màndarga mujjug jamono dinañu ko xamee ci lu bari ci jullit ñi dañuy woyofal wax lu nekkul te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jullit du fen ak topp lu ñu gëmul ngir njariñal àdduna. at mu jeex dinañu war a fàttali jeexub jamono su ko defee nu war a isaab suñu bopp ci fukki weer ak ñaar yi jeex. Seydina Umar ibn Xattaab radiyallahu anhu nee na isaab leen seen bopp njëkk ñu leen di isaab ëllëg ku nekk xam nga sa bopp xam nga li ngay def te ñu waajal at mii ñuy dugg parce que yéen ci dabaatal li nu faat ci at mii jeex. ñi ci yore alal ju asaka war te waxtu wa jot nañu ko génn te jox ko ñu ko yoyoo. alal di alali sunu borom daf koo jaarale ci yow def ci li mu la ci digal balaa alal ji di tàggoog yow. te bokk na ci màndarga gi mujjug jamono ñu bari ñu asaka war du ñu sàmmante génne ko ak jox ko seeni borom waaye bët bu set mën nañoo yàq seen alal lu ëpp la ñu waroon a génn ci asaka ngir rek bëgg àdduna. si àddunay jeex jàkka yi ak jumaa yi dañuy bari lool waaye jullikat yi néew. jàkka joo dugg su waxtu julli jotee nga fekk fa mbooloo mu néew jàkka ji wéet lool. nit ñi farlu lool ci luy jagal seen àdduna waaye ëllëg moom ñu gëm na jërul sonne ndax am na ku leen koy lijjanti. bët bu set àdduna dina wane worom waaye du tax nu yokkat ci moom. mu jóg jamono àdduna dina ko màndargaale buuri àdduna yi du ñu yërëm seen nit dañu leen di not jaraaf ya di jàng attekat ya di wor suñuy atte ngir ger gu bari. borom xam-xam yi di wax lu juuy ak dëgg lu bari lu ñuy wax seen xalaati bopp la waaye bokkiwul ak la ñu jàng ci téere yi. ña nekk ci boppi mbooloo yi di borom kaddu yi ñu di leen diglu ñu wax nit ñi lu leen di jariñ du ñu leen fàttali seen diine du ñu leen fàttali seen borom du ñu leen fàttali seen ëllëg ak la ñuy xaar ëllëg ni mu doywaar ngir jot ne kon du ñu leen mën a jariñoo te njariñ mi ngi ci loxoy sunu borom. bokk na ci liy màndargaal mujjug jamono akuk jeexam foo mu bari te sunu borom dafa bañ fo bañ kuy fo te léegi lu bari ci diine ji am fola léegi da ngay gis ko aji màkk ñëpp si loolu di lu rëy di lu jafe waaye sunu borom yombalal la ko yow jullit bi ci yërmandeem nga ñibbi si waroon a dolleeku ak gëm yàlla ak ragal yàlla ndax la nga fa gis te ñu bari ñoo àndaloon ba ngay dem fa la ñu des ñibbi si wuñu muy jàmm yàlla goo xam ne borom bi nee na ku ko def ni ñu ko santaane te raxoo ca dara aljanna mooy sax fay nga dem ñëw ñu di la teeroo am tëgg ak fecc ak yàq alal ñett yépp di yëkkati merum sunu borom. léegi tëgg ak fecc dafa mel ni lu bokk ci diina ji ndax léegi kilifa yu mag dañuy gis ñu toog seeni taaliba di tëgg di fecc di leen àgg di leen xàkk ñu ne pat te borom bi nee na ci téere bi leen jortu mukk ne dama leen a bindoon ngir foox. ba ca des mooy kaddu jigéen mel na ni léegi dagan na fi kanam ñu ko araamul ak jox leen loxo yii yëpp yu woyof toy la ci lenn ci jullit ñi tey bàkkaar yu dis kan fa sunu borom. su jamono tollee fii ci yàqu tey waaj a jeex li ciy garab mooy ku nekk taxaw ci njabootam ak jëmmam kem kattanam ndax dund gu gàtt ànd ak gàllankoor ci biir jamono juy bëgg a jeex ku farlu di nga ko rëcc soo dëgg xam sas nag teel koo bay ci njàmbaar la bokk gannaaw xam nga ne soo ko bayul mu booy teel koo bay. mandarga yi wane ne addunaa ngi bëgg a jeex bokk na ca lu bari ci jullit ñi dinañu gëm yàlla waaye duñu ko wóolu te ku wóolu sunu borom kan ngay war a wóolu te bokkul ci wóolu sunu borom nag ak i dogalam jëfandikoo njibar te bare na ñooñ duñu dugg ci seen mbir mel ne mbir bu àdduna te demuñu ci jabar ya xam naa bis penc njabar dafa jotuwul ndax kon ñu boole ko ca te kuy jëfandikoo njabar wóolu woo sunu borom te weddi nga li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi yaxfirullahu li wa lakum